yemewul mu nekkul rëy cheikhu ab juddoom dafa rëy min awal ba muftadi wal koofi naw ci cheikh la di duy xaw su yaa di ñun ki ñu doy bul ñu xot di yaay suñu nday cheikh ñoo la gëm te doylu ci yow njël li neex na ñun duñu fay waaju génn yoon wi la tey dan ku génne dulu mu tey kër gi kat borom dafa fiir jég bu jékkiwul du fi sëy ku sopp cheikhu na tijjaani defal nii waaju génn yoon wi la tey cheikh dan ku génne dulu mu tey kër gi kat borom dafa fiir jég bu jékkiwul du fi sëy ku sopp cheikhu na tijjaani defal nii xutbul wujudi fa cheikhi yàlla ko may may maam ya la tajjaroo yaa unaasin jëkkante leen jëm ca yoon ya fahaba rasulullahi wasanadu llazi shafaatuhu turja gadan yowma rëhbati waa na soppe rasulullahi loxo ca kaw fahaba rasulullahi wan manbau llazi fuyuutaatuhu tajri ila yawmi nafaqatin ku sopp sayiduna muhammad fa hada rasulullahi wal manbau llazi fuyuutaatuhu tajri ila yawmi nafaqati fa hada rasulullahi lam tara an mithluhu min alxalqi walxulqi fa akbaru ayyati ñii karikature yonent bi fa tabbat yadakum ayuha lusfatu llati tusiu birasmi lbadri sir lilbayiti fasullat yadakum bisama qad asartumu min alsadri adhanan ladaykum ka jamrati ñii karikature sayiduna muhammad fa amalukum gaabat wadaat juhudukum wa istum hayata almuhtadin bihasratin wa antum musiquna bihi wa bidinihi fala nittum fawzan ala suui niyati tajarratum antum alayhi birasmihi ayursamu nurun la yutaahu binazrati ndax kooku huwa jawharul maknunu wasababu llazi falawlaahu ma kaana alwujudu bi xalqati ngi ziyaar bu baax tabaraka di jégglu sëriñ bi la ma la waxoon rek ñun ay ndaw lañu di yëngatu ci tagg yeneen tibi ab xaaji mbay doon la mooy suñu maam muy nekk ci di tagg yeneen tibi yàlla indi nu fi nag bëgg nag sëriñ bi nga ñaanal nu ñun li ñu bëgg mooy tagg yeneen tibi rek fépp ci àdduna bi loolu rek la ñu bëgg sang bi yàlla na yàlla guddal fan bi li ñu bëgg sang bi nga ñaanal nu ñu yokk ba yëpp amin ya rabbal alamin da ngeen yokk ba yëpp ko amin ya rabbal alamin insha allah jërëjëf yeneen tubi ku ko takk du la fàtte mukk dëgg la te sa bépp càmbuteef da nga ko am te moom ma wax ma ndakar nii ndakartu amin ma ne jërëjëf amin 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 ya rab kon ñi teewal soxla yi eene yëpp na teew sëñ bi jàng xatma bi ñaanal ñu ñu doog a yeewu ba insha allahu at mii di ñëw sëriñ bi ne yow bëgg at mii di ñëw itam nga ñëw bul def ni nga defoon daaw yàl na la yàlla may wér ak kàttan ba at mii di ñëw nga ñëw alaaji sëriñ bi at mii di ñëw dafa war a ñëw amul fomm rek yàl na ko yàlla may kàttan ak wér ba mën a ñëw bismillah amin nee neen amin aoudou billahi min alcheitani rajim amin bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillah amin yaa alamin nango leen ñaan rahim maliki yawmiddin amin yaa iyaka naabudu wa iyaka nastaiin amin yaa ihdina assirata almustaqim wa sirata alladina an'amta alayhim amin yaa ghayru almaghdubi alayhim wa ladhdallin amin bismillahi rrahmani rrahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad amin yaa bismillahi rrahmani rrahim qul huwallahu ahad الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم، وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين وهو أصدق القائلين والمصدقين، ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة والعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، اللهم نور به قلوبنا وقبورنا، واشرح به صدورنا، ويسر به أمورنا، ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة، ولا تجعله خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا، ولا تجعله ماحدا مصدقا فينا. اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا، لا تجعل لنا معه ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عاصيا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا على قضائها بيسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا
ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وارزقنا في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا ربنا يا خالق العوالمين حل بيننا وبين كل ظالمين يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج امدل علينا من دماك الأمنع سرادقا من حل فيه يمنع اللهم احصنا بعينك التي لا تنام واكرمنا في كنفك الذي لا يرام واجعلنا في جوارك الذي لا يخبر ولا يضام اللهم نذرأ بك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصنا اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين وصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين وكف عنا أيدي المعتدين واطعنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بصراط من أقوالك إلى صراطك المستقيم على هادي صدر إبراهيم نقيم اللهم صل على سيدنا والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يبلد دنك رجل يلا بيندف نيجب كين كورون دفر ويجب في ميجب ويجب يلا محمد صلى الله عليه وسلم يا خمنا يلا موكو يوني من الإسلام بي توقت بكم لكب ko xamne bëgg na def aljana dem aljana ñu lako bu na bu may ko mo nangul képp ko mo nangul rek yalla dañu bëgg aljana yoonu bokk sallallahu alayhi wasallam mo indi l'islam moko leral moko jangal moko tassare waye tam jasi mustajab numay dem ci jasi yo xamne daf ko bëgg faagaal muy defale bop yow bi daw xex mukk xex bo xamne fay jangati ko bi arabiy lañ yow bi dal defal bop waye nak fu ko ay ci jamm mu uy ñu tam jamm rek lañ xam ci l'islam bi jamm rek la xam du amul terrorisme amul tidal nit ñi amul daana kër yi amul dara lo xamne day yaq waye ñun ay jull lañ yalla wax ci alquran ne innama almu'minuna ikhwatun waslahu bayna akhawaykum julen ni ay mbokk lañ lay rafetal sen digënt man lay rafetal sun digënt muy goor muy jigen jigen ni ñu len di dekk ngeen fonk seen jëkkal
ndax jëkkër moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci yenn àq boo xam ne su taxutoo na su jootal kenn bu yàlla daganul kon danaa wax jigéen bu su jootal jëkkëram ndax nit àqam ci yàlla nit tax kon da ngeen fonk seen sëy fonk seen jom doom yi liggéeyal seen jëkkër yi yàlla dana leen fay ba may leen loo xam ne sax fokk leen ko kon nañ sant góorgóor bu baax a baax ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi dégg ñëpp yàlla leen yàlla bindal ay jeex képp jógee booy dem lépp loo fi mos a am ci Bakar yàlla ko yàlla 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 may ay may yu bëree la yu bëri am nañ ay soxla ñee ngi soxla ay këy ñee ngi soxla ay liggéey ñee ngi soxla ay jabar ñee ngi soxla ay doom mais lépp yàlla mën na ko jox kon leen tàllal ci loxo suñu borom may ñu may ñu loolu may ñu itam wér koo xam ne daañ ko mën di jaamu waxtu wu nekk si zahir ak ci bàq ñu ngi gërëm suñu doom Mariam bintu Ahmad bintu Ibrahim ibnu Ibrahim bu ñas Mariam doomu suñu daan ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant di gërëm jëkkëram parce que jigéen lu mu mën jëkkër jaar mu mën su ko jëkkër ci xataloon kon du mën li mën kon ñu ngi koy gërëm te di ko wax ne loolu nga doon ci nga nekk yàlla na ci yàlla saxal ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ne dewe na ci ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Bàyyi bu ma ci waxaat bi nga dekkee déwén yoro jëfe bàyyi bu ma ci waxaat bi nga dekkee déwén. Waaw baalal leen ma dafa am lu ma bëgg a wax. Baal leen ma rek just one second li si commencement bi laa ko bëgg a wax waaye est ce que votre ma ne sëñ bi toog leen please toog leen. Allo please toog leen dama am lu ma bëgg a appuyer si yéen ñëpp ku fi nekk sëriñ bi dafa am social engagement boo xam ne moom la nekk di def mu jël benn dëkk Njaayeen si boori Ndaname Est fële si Sénégal jagleel ko ak mu nekk mu jagleel fa benn bés boo xam ne daf ko tànn dem ci dëkk bi indi ay docteur ñu indi ay garab di faj ñi nga xam ne ay néew doole lañ ak itamit ay feebar ñi nga xam ne dañu am feebar si loo xam ne du leen cos dara loolu sëriñ bi moo jël engagement boobu mu nekk social engagement am ca Njaayeen bés boobu ñu wa dëgg ma la Sina ñu ngi ko jàpp du le 13 sëriñ bi Njaayeen waaw on di 13 lañ jàppaat bés bi Njaayeen léegi appel bi mooy koo xam ne am nga carton yi prestamol wala aspirine wala bandage wala loo munti am na nga fexe dangay jox ko kenn koo xam ne mu ngi ci daayira bi fii ñun dinañ ko dajale seer naka la moo mun a yeggee si ñi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi di jox loolu laa leen la wane pour ne dañ leen ko ma agee leen ko ku si nekk nga am loo ci xam ne moom nga ci def suñ bokk yi France yi tamit bi nga amee ay kuus yoo xam ne dañ koy wéccee li ñu koy wéccee nag nekkul nañ koy wéccee pour dugal ko seen i poos dafa am projet boo xam ne moom moo nekk bari buñ tëddee projet Kër Baynes loo xam ne moom lañ fi jaay dafa nekk si projet boobu kuus yi ñu ngi fii koo xam ne soxla ko ko Serif mu ngi fii Sidibe mu ngi fii Hamza ak Ibrahima ñoom ñëpp ñu ngi fii xool si déggal rek nañ ñoom seen bopp nañ la wax luy moo jar lu moo wéccoo loo ci def itamit xamal ne ci projet boobu nga ko def ca Baja lii la leen bëggoon yokk. Thank you.
tembe ay nesta ko tidda gam ñun ñu man tan tayni sekh ti jaan gam ci ñeul la dañ ñew bayes bam ñew ci ñeul dañ la ñew bayes bam ñew be boy taw bayes bam ñew mo ke es ke ban na xol bay wa jeegal na tayro bayes bam ñew toge es ke ban na xol bay wa jeegal na tayro bayes barhamak ge jira ñu deccal na ñane bayes borom jammando bayes wo mani bu xuni wo man yara Muhammad may moy barhamaka wala ayen man ci bandal la jeex mu tudde ko do ya Muhammad may moy barhamaka wala ayen man ci bandal la jeex mu tudde ko do ya Muhammad dam moy barhamaka wala ayen man ci bandal la jeex mu tudde ko do ya Muhammad baba moy barhamaka wala ayen man ci bandal la jeex mu tudde ko do ya Muhammad baba moy ay barham nyes ge jira ñu deccal la ñane bay nyes borom jambando barham nyes ge jira ñu deccal la ñane bay nyes borom jambando bay nyes nang dem ban ni siriya la jappa sunu bay nyes benal la bay moy barham bay nyes nang dem ban ni siriya la jappa sunu bay benal la bay moy bay nyes nang dem ban ni siriya la jappa sunu bay tenan la bay boy barhamakaulay yes nandam baga bo la jappa sunu bay yes tenan la bay boy barhamakaulay endo bangona miya man de yes ko more namasiya e wal haqi barhamakaulay endo bangona miya man de yes ko more namasiya e wal haqi barhamakaulay hamad ge jira yum de chanangar bay borom jamna barhamakaulay yes nyap tuange is tipang na kol bay wa tegal na taro barhamakaulay hamad ge jira yum de chanangar bay borom jamna barhamakaulay yes nandam bathai ba rajap sunu bay yes tenan la bay moy barhamakaulay yes nandam bathai ba rajap sunu bay tenan la bay moy barhamakaulay hamad ge jira yum de chanangar bay borom jamna barhamakaulay alhamdulillah allah allah Suma de me bay way khalmi na way zara rabbi suma de me bay way khalmi na way zara rabbi suma de me bay way khalmi na way zara rabbi suma de me
Ma,
Yes, Thank you.